imam Macky Sall du am fi tous bon imam gars yi ñëw nañu imam sénégalais yi ñëw nañu xoolal lii c'est non Macky il est foutu munoo jëlandoo ñëpp Macky il est foutu xoolal sénégalais yi journaliste français yaa ngi fi ah waaw macha allah xool leen lii ci mbooloo lii moom Sonko rek ko mën pop. gatsa rek. benn ustaas boo xam ne daa wax xalaatam jàngalekatu alxuraan sëriñ daara bu njëkkoon ak politicien soi-disant des intellectuels ñooy nekk ci politique bi waaye Ousmane Sonko li ko yàlla may mooy ay boroomi xam-xam ay nit ñu diiñ ay gor ay ñu bëgg seen réew ñoo taxaw ànd ak moom ma ne mbokk yi ñu am leer nekkatuñu ñun di sànnante ay lacrymogène ak i xeer ak les alkaati clochard nit ñu bon ñi nga xam ne seeni intérêt crypto personnel moo tax ñu bëgg a taal suñu réew ñooñu la ñuy njëkk a taal d'abord Macky Sall su amee armée comme ni ko président Ousmane Sonko waxee kër magistrat yëpp dafa yóbbu dootuñu nangu Sénégal depuis 1960 ba léegi soi-disant des intellectuels yoo xam ne amuñu ngor amuñu kersa rusuñu dara seen bopp seen jabar seen i gel donc leen intéressé di des lépp di ñu tëj di dóor di taal suñuy kër vraiment bravo c'est fini. mbokk yi dama wax ne am na ñu ñuy tuddee ay religieux soi-disant ay sëriñ